suñu mbokk seen borom taal suñu borom yokk ko ay leeram te taas ñu ci barke te jéggal ñaanal ñu tëdd ci hôpital yi aussi suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat seen yitte kon bismillah. kon dafa mel ne ci jiitu jàng nañ fi kaamil alquran waaye jàngaguñu xatmu bi xam naa bu ñu doxalee tuuti ci biir waxtaan dinañ mën a dagg benn espace bu ndaw fekk mbooloo ñëpp teew ñu mën a jàng xatmu bi pour gën doon li ñaan suñu mbokk moom nga xam ne moo fi jóge di am mbégte ak kontaante aussi ci recevoir bi ñu leen recevoir tey ci suñu panel bi nga xam ne ñun ñoo ko woote woon panel bi nag ñu war a waxtaan wu am solo muy éducation et enseignement coranique à Touba. ñu war a def panel bi di professeur Serigne Modou Ndoye di directeur école Serigne Abdourahmane ca Daaru Marnaan bu Touba Daaru Marnaan di directeur école ba waaye ci waa Madab aussi ki nga xam ne moo war a def panel bi di Serigne Abdoulaye Yakhib Diop bokk ci Madab bu Touba. bala ñuy commencé dañuy jox suñu Mame Mor Sarr bi nga xam ne mooy suñu directeur de campagne mu def moom bii nii ubbi waxtaan bi ñu doog a commencé ak le professeur Modou Ndoye directeur de l'école Serigne Abdourahmane de Touba Darou Marnane directeur de campagne bismillah. jërëjëf sëñ Abdoulaye Sall ñaan bi ñu sant yàlla jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy ñaanal suñu gan yi sell yi ñu baax yi ñaan ci bërëb bi ni ko defee sa jëfee baax dañoo ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne dafay ko yëgal ko borom dégg yàlla yokk yërmande loolu jàllale dañuy suñu jàngale Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak ñi mu àndal ñëpp ci Pastef di leen jaaree ci taxawaay bi am démb ak bëgg-bëgg ci xew-xew yi nga xam ne moo fi jaar di ñaan yàlla yamale ko nii parce que mu dëkk di nuyu bu baax suñu gan yi nga xam ne ñoo war a amal panel bu mag bi ñu koy def ci ñaan ak ñàngale ci biir Touba bu ñu waxee ñaan ak ñàngale mën naa doon ñàngale li nga xam ne moom mooy ci français wala jàngale alxuraan wala jàngale arab yéen ko ci li nga xam ne dañuy dem ndax moom parce que li nga xam ne dafa am kuréel bu am solo boo xam ne kuréel bu yees ñi ko war a am ci politique muy mouvement boo xam ne day bokk ci biir parti waaye ñu koy woon ñëpp ñu koy woon ñëpp ay wax dara ay yoon ñu ngi leen di jaajëf bu baax te bu ñu ñëwaat ceeb tudd na ñëpp ndax mooy lii kuréel boobu bi moom bu gëjëlee suñu njëkkal bi nekk si wér ndax parti bi ñu leen mën a am na mu leen mooy ñi nga xam ne ñooy jàppale français mouvement national des enseignants patriotes ci jiitalu kàddu yi di yooyu bu ko tay ci loxo yi mu séddale ci Korsala jàpp nañu ne ñëpp dina ci jot muy ñaari kuréel yu am solo ci biir parti yi liggéey liggéey bu am solo
yegg si lii ñu nekk kon donc dañu leen di jaay bu baax ci teewaay bi di jaay bu rafet bu baax bu waay di nuyu waa comité intercommunal bi nga xam ne ñoom ñooy jël di xaar di liggéey ngir yu mel ni am bu ma ci tuddee Salim Mamadou Sambe tudd ci Pape Moussa bi tudd ci Abdoulaye Sall bi yor micro central tudd ci Xaalim Diop tudd ci ñoom Cheikh Mbengue waa CDS tudd ci ñëpp dañu leen jaay bu baax ak waa Barga yi taxaw ak xalaat yu sell yi nga xam ne moom la ñu am ci mën a ñëw di wax rek ne tey jii ñu koy suñu activité bu njëkk ginnaaw ñu posé mooy jàng alxuraan bu baax ñaar way dawal bi ñaan aussi ñi nga xam ne ñoo seen yaram daal sudaat ne ñoo ngi leen yokk ñaan aussi gën ko rek ci liggéey bi ndax seen yéene mooy li ñu leen ko yàlla war leen ma am ne set li ñu incha allah dañuy am ndam lu kawe suñu doon bu ñu jógee ci comité électoral communal dañuy nuyu suñu mbokku journaliste yi nga xam ne bu ñu leen ko li ñu def ñu jàpp wala gars yi nga apprécié naan am na solo yooyu ndax bu ñu jógee rek suñu saa def ko te ñu jaarale ko jàpp nañ ne dayoo bi mu am lu baax kon donc ñoo ngi leen di nuyu bu baax wala naa di leen jaajëfal bu baax si seen liggéey di nuyu ñi nga xam ne à chaque fois bu ñu leen defal ne dañuy yàgg seen liggéey ñëw teew ngir ñeneen ñu jàpp ne ma ne li am na ko moroom ñu koy def ñooñu ñu tuddee suñu ñoom noonu dañ dugg la sëñ Assane Sénat bi dañuy yóbbaale ci des kon ñu ngi jaay bu baax ci teewaay kon donc dañu leen dalal jàmm aussi di ubbi ne leen panel bi di ñaan yàlla eggal jàmm di ci waxtaane aussi mu doon jaay yoo xam ne incha allah dina jëriñ Sénégal waaye dinañ jëriñ nit ñi kon nag yàlla dama lay joxaat kàddu gi nga jàppale sama leen jërë mais jërëjëf comité électoral communal wax ko léegi daal yëpp secrétaire général exactement pour ça aussi moom fii ci kanam ci dinañ ci relation aussi te kilifa yi am solo ci garaay bi am nañu ci soo ko paree dañuy wax professeur bi moom la ci moom mooy directeur école Serigne Abdourahmane bu Touba Darou Marnane moom mooy ubbi tey suñu paree incha allah pare yaakaar naa ne ko yàgg ceebe comme ni ko directeur waxee xam nga ko mooy campagne électorale bi jéego bi mooy karawaan ay biti ak xel mais yéen bi yéen jël campagne bi ba vision 2050 bi mais particulièrement plan quinquennal bi ñu xool objectif yi nga xam ne état bi am na ko ak loolu la ci département bi mën a jëriñoo ak mbir mi fi nekk ci section bi war a département bi war koo jox gouvernement aussi boo xam ne du baax a bàggee ci biir wàllu campagne xam-xam bi moo fa génne point yi moo fa génne waa Touba Mbacké ngir ci vision 2050 am na ay étudiants yu nekk ñu leen nuyu nga ngeen wax dañ ci bind ndax bëgg nañ su paree yi nga xam ne ay folie ba mën koy jëndal kii ci boole pare bi fa jaar kon bëri nañ ci ñaar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم dañoo tàmbali dañuy ñaan xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bachir yàlla yàggal ko wér li mu naan si yoon maamam bi mu mën ko àggal ci ànd ko moom bi xalifa waaye ñoom itam dañuy ñaan xalifa général des Baye Fall parce que ñu ngi fii si Mbacké moom itam fan bu ànd ak wér di bokk si ñaan li nga xam ne comme ni ko directeur waxee activité yi ñu ko arrêté ba léegi ginnaaw lépp xaw a dem ñu xëy tey wàcc ci kaas di def ay salaat ala nabi ak i astafirullah ñaan suñu frère moom taal waaye itam ñaan ñi nga xam ne dañoo amoon ay tolof tolof accident boobu yàlla def seen
yaram dañ mën a jóg teg si waat suñu biir kon li fi ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu sa barke alxuraan ak si barke Tuuba di jël sama nuyoo di ko jël si loxo coordinateur départemental honorable Cheikh Thioro defe naa ko ñu dëgg rek ngir waaye bi ñëpp waaye nag ñu ñàkk nuyu suñu frère moo bari jaay ak Xaadim commissaire Ndiaye li ma gis ñu toog si ginnaaw xam naa ñàkk ni sax si délégation yi dañuy liggéey waaye li ma am nasi na fekk ñu fa suñu ziar yi ñu toll si waatu di nuyu nag sant tam sama naataangoo yi toog si précision ñoom itam si biir parent am acte boo xam ne ñoo ko féetewoo maa ngi leen nuyu di leen ziar di sant ak gërëm directeur de campagne Mame Mor Samb parce que wax naa ko fi keroog campagne électorale dafa am lu ko nit ñi xamee woon di daan ko faral di def muy caravane protocole meeting ak yeneen ànd ren bi moo def innovation am solo wala coppi bu boo xam ne dañuy ko suba comme activité yi si ëpp ñu ko def nañu dajaloo di waxtaan si ñu ko département bi kanam loolu lu am solo ndax département bu màggee kenn si yéen wala si moo sax réew bu génne si recensement bii ñu jël ANDS wane na département Mbacké mooy premier département du Sénégal loolu lañ koy woon jàpp naa ne sax ñu am suñu ndax fii si Bawol néew la ñu jël si kër nit laaj ko ay bantam ñu moo ko dëgg la fa nekk te ñoom seen lu leen wax ay sukkandiku waaye loolu déw département Mbacké moo jiitu te mu jiitu bu baax comme département bu fekkee si Sénégal dafa am coono benn kii Mame Mor di ànd ak kër muy nañu dajale ñi nga xam ne xëy na doon bañ am na lu si am ñoo ànd ak askan ngir soxali département bi lu ko jëm kanam defe naa loolu nga sàggee ñu def sant Mame Mor di leen remercier bu baax si initiative bi si encouragé leen bàyyi si pour ànd si yéen comme ni ko waxee tey panel bi dañoo war a waxtaan si njàng ak njàngale mu mel ni président Ousmane Sonko ba muy toog si sos passé ba mars 2024 bi ñu jos mooy projet foo ko tuddee ñëpp seen xel si Ousmane Sonko lay nekk boo doon projet yaa xam ne laa jàng wala jàngu waaye bu doon projet ne Ousmane Sonko kon nga xam ne projet bu am solo te moom nañ ko moo wane projet boobu nag si fan yii toog bii ñu campagne dafa am document bu am solo bu génne ñu koy tuddee vision 2050 même fii ak ñaar fukki at ak juróom ñu ngi sax ñu 2050 dañuy jàpp ni juróom fukki at déedéet 2025 kon fii ak ñaar fukki at ak juróom dong la parce que ay ñoo am ñoom fu mu bëggee jamono Sénégal te suñu vision mu am si benn axe bu am solo bu ñu waaw lu may directeur dafa mel ni dañoo am ministre d'État buy ñëw El Malick Ndiaye waaw ñu bàyyi ñu installé ko moom Serigne Cheikh Thioro ñu bàyyi ñu installé leen wax ñu may leen ñu am accès nag dimbali si ñaar yaay bu rëdd yow yow la yàlla ñoom def nga yow may ñu resté Cheikh Thioro ak ministre man la leen sédé fii ñu ne ko fekkee ministre bi dañ toog bàyyi ba ñëw non ay benn ministre moo